أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu dellusiwaat fii ci daaray jaalibatul maraqib Tuuba Lugo nin ko baaxoo defee ànd ak yéen ci liggéeyub Sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim tey nag ñu bëgg a def téere bi mu tuddee meññatum aljawharun nafis Sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim moo ciy gàttal ci wolof téere bi ngir bëgg jullit yépp jariñu ci rawante nag murid yi yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu bismillah mubaarakul ibtidaa'i maymuunul intihaa'i bismillahi arrahmaani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma aslih ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allahumma farrij an ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allahumma arham ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aunaka ya mu'inu wa bika nasta'in la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim hasbuna allahu wa ni'mal wakil Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaar lahu téere bii da koo waye ci wesaru abdurrahmaani laxdariyu bi mu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ginnaaw bi mu sante yàlla sunu borom daa xam la ne itteem jëpp da koo jëmee ci way téereb laxdariyu ngir mu yomba mokkal di jéggalu boroom xam-xam yi ku ci gis lu ñu war a defar di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul ko téere bi may ko ndimbal may ko tawfeex ba lépp àgg te may ko ak àgg di ñaan téere bi doon noflaayu ndaw ñi ak mépp mag mu ko aajowoo aljawharun nafiis itam la ko tudde mag li ko njëkk a war moo di gëm yàlla sunu borom ak xam ni muy yëwanale ay farataam yi nga xam ne kenn du ko defal mel ne julli ak woor ak laab ak azaka ak xaj moo xam farata lañu wala ñuy naafila bu loolu jàllee muy sàmmonteeg ndigali yàlla yi di daw ay tereem tey tuub bala ko boroomama mere bokk na ci sarti tuub nga njëkk a bàyyi mooy gala tax di tuub tey réccu bàkkaar yi te fas yéene doo leen defati mukk kenn warta yéexe ak tuub naan damay bàyyi ba sunu borom gindi ma loolu màndargam gàcca la akuk texee di ak tilimu xol yàlla nañu ci yàlla musal ba tey kii tuub war na ko bu fekkee daa am ku mu jëwoon wala mu xas ko wala mu waxal ko dara ci ab deram mu dem jéggalu ko bu fa nekkul mu di ko jéggalul yàlla tey jéggalu tey farlu ci lu baax ba bu ëllëgee mu mën koo faytalu jeexal bu dee lu mel ne alalam la jëloon moom day dem ci moom delloo ko bu fa nekkul mu jox ko ay doomam bu ñu fa nekkul mu jox ko ña ko war a dond bu ñu fa nekkul mu saraxe ko yéene ko tiyaaba ja war na mu kallaf muy wattu làmmiñam ci jépp wax ju ñaaw joo xam ne bu ko waxee ba noppi bu dee ko am lu muy rus dana rus ak werante te mooy tebbi ak dëgg teg fay fen ngir bañ sa daraja suufe wax ju ñaaw nag dagan na nga jaar ca digg ba boo ko mënta ñàkk a wax te ka ngay waxal du mën a xam lu dul loola war na mu kallaf muy bañ a doyadal ab jullit di ko bañ a gëdd di ko bañ a ŋàññ di ko bañ a ragalloo ci lu dul àq yoon bu fekkee nag da nga koy yar wala nga di ko géttan te mooy di def lu lislaam santaane ci moom kon yooyu dana dagan naka noonu war na ko muy bañ a giñ ci fase soxnaam wala goreel ab jaamam ndax am na ñu ne sax daa xaraam am ñu ne dañu koo sib li ko waral itam xadiis ba moo jaarul ca digg ba ne da koo xaraamal dane da koo tere rek waaye képp ku ko baaxoo yoon war na koo yar ndax kenn waru koo def ku dul ab saay-saay war na mu kallaf muy wattu ay bëtam bañ a xool lenn loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala bëggul ku koy xool mel ne di xool ab jullit xool boo xam ne da koy lor bu dee ab saay-saay wala ab yéeféer moom xaraamul sax
waaye lañu la ci digal mooy nga bàyyi ko jublu ci laa biir ko ngir mu bàyyi loolee mu nekk. naka noonu xool jigéen gu la xaraam du sa soxna du sa ndey du sa maam. naka noonu xool lu ñu melal di ci bànneexu. naka noonu xool gone gu góor di ci bànneexu. naka noonu xool nit jublu koo xeeb wala jublu koo gëdd wala ragal loo ko. koo xam ne lu mu xool mu yàqu lu mu xool bu yàqoo moo ko war a fay. bu demee ba siiw ca nag yoon daa digle ñu tëj ko ci biir këram. war na mu kallaf muy wattu juróom-ñaari cëram yépp: biir, làmmiñ, pëy, ñaari tànk, ñaari bët, ñaari loxo, ñaari nopp. ku leen wattu ba duñu may kookee mooy ku jub. cër bu ci ne daa jàkkaarloog buntu sawara. bu leen wattoo doo tàbbi benn buntu, waaye boo mayee ci ab cër ca buntu cër boobee ngay tàbbee sawara. war na mu kallaf ku muy bëgg yàlla sunu borom tax, ku muy bañ naka noonu ab jullit bëgg ko ngir gëm gi mu gëm yàlla donte dalay tooñ. ab yéefar bañ ko ngir wedd gi mu weddi yàlla donte dalay jox. war na mu kallaf muy digle lu baax di tere lu bon. bu fekkee xam nga lu baax ak lu bon te boo diglee wala nga tere aw ay wu gën a rëy du ci jóge, kon dagan na ci yow ngay diglee ka tere. bu fekkee boo nee na deñ mu deñ, kon dalay war. am na ñu ne war naa am ndigalul imaam te nekk ko maanu. am na ñu ne loolu jëru ko. ba tey la muy tere war naa nekk lu fés nga xam ne du doon lu muy xeeñcu wala lu muy dégmatu, ndax nit lu muy nëbbu kenn waru koo gëstu, moo xam ci boppam la nekk wala am néegam wala ay loxoom. moo xam ci mbubbam la nekk wala am néegam wala ay loxoom. digle ay tere nag dañoo sosaloo lool, ndax ku la tere dara digal na la safaan ba. li ci ëpp itam ku la digal dara tere na la safaan ba. xaraam na ci mag muy rëy rëylu wala muy ngistal wala muy fen wala muy rambaaj. rëy mooy yëkkati sa bopp, xeeb nit ñi ak dina bu dëgg. ngistal mooy def ak jaamu yàlla sunu borom jublu ci nit ñi rek. al imaamul Xazaaliyu rahimahullahu nee na mooy di baril ay jaamu yàlla ngir nit ñi man laa teg fu kawe. fen mooy wax lu amul, moom nag lu bon la loo xam ne mën naa waral rëbbug sunu borom, ndax ab jaam bu fenee fen wa day naaw ba àgg arash ne sunu borom man mii maay fenewu diw jaar ci turam, yàlla na ko yàlla rëbbu. sunu borom daal di koy rëbbu, malaaka yépp rëbbu ko, bindal ko lu mat juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne bu ci neex dana toll ne doju Uhud. am na ñu ne am na juróomi xaaj: wu ñu sopp ak wu ñu sib ak wu xaraam ak wu dagan ak wu war. fen wu ñu sopp mooy wi ngay fen ngir nax ab yéefar ci ab xare wala tiital ko. wi war mooy fen ngir jël sa alal wala alali jàmbur ju ñu naroon a téye ci lu dul dëgg, wala ñu naroon laa rey ci lu dul dëgg ngay fen ba ñu bàyyi la. wi dagan mooy fen ngir defare ñaar ñu juyoo. wi ñu sib mooy fenal sa soxna ngir dalal am xelam wala fenal sa doom ngir mu sopp la. wi xaraam mooy fen wi amul benn njariñul islaam. am na ñu ne fen yépp a bon te loolu mooy li wér ci sunu yoon wi. rambaaj mooy nettali waxi jàmbur keneen ngir bëgg yàq seen diggante, moo gën a bon jëw sax, ndax day waral noonoo akuk texeedi. daa mel ne tooke guy reye. lenn képp moo ko mën a wàcce mooy ku lay rambaaj nga bañ koo déglu. xaraam na ci mukallaf aaw ak jëw ak mbañeel ak iñaan ak déggtal mooy def lu baax di ko nettali ngir bëgg ñu naw la. aaw mooy boo defee dara di ko réel yaakaar ne yaa ko def. li koy waral itam mooy fàtte yàlla rek. boo bëggee mu faju da ngay xam ne jëf ji lu mu rëy rëy moomoo ko, yàllaa ko moom, te sax jëfewoo ko na mu ware. te boo xamoon yàlla xam ne li war ci àqam andiwoo ci dara. te képp kuy sukkandiku ci kudul yàlla dana dem bis ba set ci moom wecci, te mën naa am yàlla nanguwu ko ngir sikki ya ca nekk. ndax bari na jaamu yàlla yoo xam ne la leen yàq mooy yëg goo ko yëg ak naw goo ko naw. warul ci benn jaam muy woote wala muy jàpp rëyuk ak jaamoom. jëw mooy waxal sa mbokk mu fi nekkul loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, wala nga wax ko ci ay yëfam mel ne aw fasam wala otoom wala yéreem.
te muy dëgg bu dul dëgg nag moo tudd duur te mooy boole fen ak jëw naka noonu dañuy tere bu teewee ngay tudd ayibam ndax mu ëpp lor ku wax lu bokkut ak loolu juum na am na ci alxuraan fu sunu borom di nuróole jëw ak lekk meddum nit yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mas naa wax sayidatuna aisha radiyallahu anha waccul ndax booba daa am jigéen ju ko romb mu wax ne kii mbubbam mi li ci wattu daa gudd ba mu waccoo dogu ndawal wadd fi suuf yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waat ci yàlla sunu borom ne ko dog wi bu reesoon kenn mënulaa tee tàbbi sawara nee ñu jëw moo gën a bon lekk meddu mbaam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mas nay dem am ku ko dab ne ko alkuna mu ne ko lu la alak mu ne ko dama njaaloo te tey ko te am naa soxna yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ne ko wóol nit ñi ñu jam la mu wóoleen ñu ray ko ba li jàllee am ñaar ñu topp ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di jëw kooku faatu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di dox ba yegg si ci meddu mbaam mu ne leen kaay leen lekk ndax moo yam ak li ngeen di wax daa di ne waat naa ne gis naa ko ca àjjana mu sol yére yu gudd ñooñee am kersa lool mbañeel mooy bañ ab jullit ci lu dul benn sabab buy waral nga bañ ko ci lislaam xaraam na ci mukallaf mu yaakaar ne moo gën kenn ab xaj sax boo yaakaar ne yaa ko gën moo la gën ñépp ci sunu maam aadama lañu jóge te moom ci ban la ko sunu borom binde li fekk tàbbi woo àjjana kee tàbbi sawara waroo defee ne yaa ko gën naka noonu reetaan nit te mooy mel ne nga koy màggal ngir jublu koo ŋàññi naka noonu fo te mooy mépp fo mu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tere am na nag fo mu dagan te mooy fo ak sab xarit te la ngay wax nekk dëgg am na itam fo mu ñu sib te mooy fo moomu ma wax nga di ko baril am na itam mu ñu sopp te mooy fo ak sa soxna wala sa doom ju ndaw am na itam mu dagan te mooy fo ci ay fas wala jam ci ay bali fital wala jam ci ay bali fett naka noonu xool jàmbur bu jigéen ak di bànneexu ci ay waxam naka noonu lekk alali nit ci lu dul xolam di ca sedd donte aw ñam la mu woola ca te amu ca yéene nga lekk ca boo ca lekkee lekk nga lu xaraam naka noonu di yëngal say bët wala sa làmmiñ di ci ayibal kenn naka noonu lekk alal ci turu diine naka noonu lekk alal ci ñu lay jox boo dimbalee kenn ci sa daraja mel ne nga wax ba ñu bàyyi ko bu ñu ko jàppee naka noonu yéexi jëf ju baax ju la war mel ne julli wala woor ñi gën a bon ci nit ñi ñooy ñiy lekk ay alal ci turu diine bu ëllëgee seeni biir day toll na ay tabax yu mag ay jaan ak i jiit di dox ca biir te duñu faatu ba day mujj ña nekk ca biir sawara xetuk seeni biir yooyu di leen sonal mu kallaf mu ne war nay moytoo ànd ak ab saay-saay wala muy jaxasoog moom li feeg lor waralu ko képp kuy ànd ak saay-saay yi fii ci àdduna ca la leen yàlla jox muy nuru tedd nga bu ëllëgee bu leen di toroxal da nga ca bokk kenn waru koo def mu daaranteeg ñoom sopp nañu ko ndax ñëw na ci wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam te sax mu daarante mooy fexe ba ñuy bëgg ci lu dul lu naqar yàlla sunu borom akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam te ka ko war a def mooy boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam waaye boroom xam-xam bu jëfewul du ko man ku xamul itam du ko man daganul ci menn mag muy wut ngërëmul nit bay merloo yàlla mi ko bind ku bégal yàlla nga bégal yàlla defal ko la mu bëgg moo gën ci yow ngay bégal mboolim nit ñi mboolim jullit ñi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kenn wërta topp nit ci luy merloo yàlla te moo di ak mooy yàlla sunu borom man nag maa wax ne képp kuy sàkku ngërëmul nit bay merloo yàlla ab dof la bu gémmentu bu la nit ñëpp gërëmee te yàlla gërëmu la du la jariñ dara naka noonu bu la yàlla gërëmee merum kenn du la wàññi dara xaraam na ci mukallaf muy def dara te xamul la ca yàlla sunu borom atte sunu borom nee na laaj leen ñi xam bu ngeen xamul moo tax képp kuy ittewoo xam-xam tey settantal texe na képp kuy topp yàlla sunu borom te jàngul ab dof la kuy jàng ci ku xamul bu baax ba tey loolee nga def njuumte la dee leen jàng te koy jëfe ku dul jàng di def lu baax bu demee bay faatu dana xam ne xam ak jëfe rekk am solo képp kuy roy na roy kuy topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nga xam ne da lay digal topp yàlla di la tere topp saytaane bu leen topp bànneex mukk
bu leen topp bidaa mukk na ngeen di topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. mbooleem lu bon mi ngi ci topp bidaa, mbooleem lu baax mi ngi ci topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. dee leen fexee not seeni bakkan tey xeex ak seytaane ci tudd yàlla tey wut ak njub. bu leen bëgg mukk loolee nga xam ne ñi ñu nar a seppat ëllëg ñoo koy bëgg, te ñooy ñi nga xam ne seen dund gépp dañu ko jeexal ci ay moy. kenn du leen ràmm ëllëg, danañu rëccu bay jooy bu ëllëgee. seppan mooy nit ki day bari jëf yu baax lool, mel na muy woor, di julli, di joxe azaka, di jokk mbokk. waaye itam dana jëw, di fen, di lekk alali jàmbur, ba sax di rey nit. su ko defee bu ëllëgee dañuy jël jëfam yu baax yooyee di ko faye ñamu amel àq, ba mujj mu jeexal tàkk. ñu daal di tàmbalee jël bàkkaar yi ñamu tooñoon di ko jox, ba mujj mu fees dell ak bàkkaar, ñu tàbbal ko sawara. yàlla nañu yàlla sunu borom musal ci seppat te saxal ñu ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. lii mooy laab. ku ay yéreem taq sobe wala yaramam wala barab bi muy jullee wala mu war a jàpp wala mu war a sangu farata, war naa wut ndox mu laab moo xam ne melawa ak xet ga ak cafka ga dara soppiku wu ci lu baaxoo wuta nekk ak ndox mel na ak diw wala saabu. bu fekkee li ko soppi day takkook ndox lu bari mel ne ban wala xorom wala mbaal du ko yàq. sobe saa su taqee ci sa yére nga gis ko xàmmee ko, war nga koo raxas. boo xamul fa mu la taq nag yére yépp ngay boole fóot. booy sikki sàkka sobe taq na la wala déet, dangaa war a wisi yére ya. booy sikki sàkka li la taq sobe la wala déet, jërul ngay wis. boo dee julli fàttaliku ne sobe dalaa taq, dangay dagg boo ragalul waxtu wa jeex, waaye boo ko ragalee doo dagg. ku julli waale sobe ba sëlmal sopp nañu nga baamu ca waxtu wa. faratay njàpp juróom-ñaar la. yéene, raxas kanam, raxas loxo yi ba ci conce yi, masa bopp, raxas ñaari tànk yi, gaaw bombu cër yi. saa suñu tuddee gaaw nag xamal ne mooy toftale njàpp mi, nga xam ne doo ko dog di def leneen. sunnay jàpp juróom-ñett la. raxas loxo yi ba ci tikku jare yi ak lu mu set set, gallaxndiku, saraxndiku, fiiru, delloo masa bopp bi, masa ñaari nopp yi, tooyal sa baaraami dëy ak bu sànnikaay doora masa nopp yi. toftale farata yi. ku fàttee raxas cërub farata ci njàppam, bu ay cëram fendeegul da koy raxas jàll di raxas ba ca tànk ya. bu fendee nag da koy raxas kepp yam ca. bu ca jotee julli ga yàqu na, da koy baamu. bu dee cërub sunna la fàtte nag da koy raxas ndax julli yi muy bëgg a julliwaat, waaye bu ca jullee itam du yàqu. ku fàtte ab weex bu mu raxasul ci cërub farata, bu yàggee ak bu yàggul da koy raxas képp yam ca. waaye naka noonee bu ca jullee yàqu na. boo fàttee ab sunna dem ba ca cërub farata door koo fàttaliku, la gën a wér day wéy, bu noppee door koo raxas. waaye am na ak wuute. nga neeli jàpp mooy wax bismillah booy tàmbali ak soccu ak cër bu ne, raxasum ñaareel ba ak bu ñetteel ba mel ne kanam ak loxo ak tànk, ak toftale sunna yi. ak booy masaa sa bopp nga tàmbalee fi karaw gay saxe li gën a bari ci bopp yi, te mooy kaw jëba ak néewal ndox mi, ak jiital ndeyjoor ci càmmooy, lu mel ne teqale baaraami loxo yi ba ndox mi dugg ko, moom war téef la. bu dee baaraami tànk yi moom dañu ko sopp. naka noonu teqale sa kawari sikkim, bu dee sikkim booyaf boo dee jàpp, waaye boo dee sangu farata moom bu woyefee ak bu talee lépp teqale ko daa war. jàpp am na yu koy toj, am yuy sabab toñ mi, ngaanuwaay ak xayta ak ngelawal ak madiyu ak waddiyu ñoo koy toj. waddiyu ndox mu diis lay doon muy génne ci ginnaawam saw, bokk na ci yi sabab toñ mi xëm ak nelaw yu diis, nga xam ne fa ngay nelawe nit dugg na fa ba génn te yëgoo ko, ak màndi ak saddum jinne ak fóon ci gimmiñ wala ci bakkan, ak jigéen ju dugal baaraamam ci pëyam yëngal ko, ak góor gu laal jigéen jubli ci bànneexu wala mu am ko ca te jubluwu ko ca, ak góor gu laal sàkkaraam ci baaraamam wala ci tënqam, ak kuy sikki sàkka njàpp mi toñ na wala déet. bu fekkee daa taqoog moom nag du yàqu am njàppam. mas yu nag ndax ndox mu weex la muy génn
ci xool di ci bànneexu wala xalaat saa su génnee dangaa war a raxas sàkkara sa ba fam saxe te rees na ku jàppul muy julli wala muy wër kaaba wala muy laal ab kaamil moo xam ci bant la koy laale wala ci loxoom wala mu nekk ci mbuusam wala mu nekk ci poosam naka noonu àlliwa ji ñu bind alxuraan bu fekkee kuy jàngal la wala muy jàngale moom mën naa laal àlliwa akub xaaj ci lu dul muy jàpp gone gu yorul am njàpp ku ko jox ab kaamil wala mu ne ko jox ma ab kaamil yaay gàddu bàkkaar ba ndax dee su ko bindal bàkkaar képp koo xam ne day julli ci ab tiim te mën a jàpp ab saay-saay la te tiimam boobee sawara rekk moo di payam yàlla ñu yàlla musal ci perte ak lori seytaane képp ku dereti mbërëgam dog wala dereti wasinam war naa sangu farata naka noonu ku booloog jigéen doonte génneewoo maniyu naka noonu maniyu saa su génnee te ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal moo xam ci ay nelaw la wala ak yeewu ku gént di boolool te dara génnul ci moom jërul muy sangu ku gis maniyu ci ay yéreem te xamul kañ mu ko taq da koy raxas te dem sangu bu noppee seet nelaw ya mu yaakaar ne fa lay war a génnee ci moom mu tàmbalee fa di fay julli yam julli woon faratay sangu mooy yéene booy tàmbali raxas yaram wépp gaaw ak bomb yaram wépp su nay sangu mooy raxas loxo yi ba ci tikku jare yi gallaxndiku saraxndiku masa bëni nopp yi waaye kaw nopp bi moom raxas ko farata la ci sangu farata biir ak bitti ngëneeli sangu farata mooy wax bismillah booy tàmbali ak ñàkk raxas li la taq ci sobe ak njëkk raxas li la taq ci sobe teg ca raxas sa zàkkara teg ca njàppum benn ak tàmbalee ci kaw wuti suuf booy sangu ak raxasaat bopp bi ñetti yoon ginnaaw boo ko xallilee ak jiital ndeyjoor ci càmmooy ak néewal ndox mi ku fàtte ab cër wala ab weex ci yaram wi ginnaaw bi mu sangoo ba noppi na gaaw raxas ko te lépp lu mu fa julli woon mu fay ko saa su ko fàttali ko te gaawul raxas ko sangu ma day yàqu bu fekkee cër boobee wala weex boobee da ko raxasaale ci am njàpp ba tey dana doy képp ku amee janaba waroo dugg ci biir jàkka waroo tari alxuraan bu dee lu mel ne benn aaya wala ñaar nga di ko tari ngir muslu moom dara nekku ci koo xam ne yaramam daa nanguwul ndox mu sedd war na balaa joteeg soxnaam mu wut lu koy nuggalal ndox mi ba noppi bu fekkee daa gént ba génne mën niyu nag bu munta laal ndox mu sedd ma amul lu koy nuggalal ndox mën naa tiim kuy tukki ak ku tawat ba mënta laal ndox ku ci ne mën naa tiim waaye ku tikkiwul te wér moom du mën a tiimal lu dul jullik farata bu ragalee waxtu wa raw ko du mën a tiimal naafila du mën a tiimal jullik ajjuma du mën a tiimal julleek néew li fekk kenn nekku fa kudul moom te buñ ko julleewul mu yàqu faratay tiim juróom-ñett la yéene ak tiime fi pàkk bu laab ak dóor bi ngay njëkk a dóor say loxo fi suuf te mooy teg ak masaa kanam gi ak masaa loxo yi ba ci tikku jara yi ak gaaw gi ma waxoon ak sësale ko ca la la tax a tiim ak def ko ginnaaw bu waxtu wi tàbbee bu dee julli pàkk bu ñuy tiime mooy suuf ak li ci jóge te loxol doomu aadama soppiwu ko mel ne ban ak i doj ak nees wala lu mel ne ay bant mënee su cee tiim naka noonu laso bu ñu ko toggee ak lu mel ne basang wala am ñax ku tawat ba mënta jug fa mu tëdd te miir ba ko wër di ban walay doj te amul ku koy andil suuf su mu tiime mën naa tiim ca miir ba su nay tiim ñett la yeesal dóor ga te mooy tegaat say loxo fi suuf door a masaa say loxo ak masaa say loxo ba ca conce ya ak toftale te mooy jiital kanam teg ca loxo ngëneeli tiim ñeent la wax bismillah booy tàmbali jiital ndeyjoor ci càmmooy njëkk a masaa kaw loxo ba door a masaa biir ga ak tàmbalee cër bu ne fi ñu ko war a tàmbalee li yàq ab tiim mooy yooyee daan firi njàpp ak boo amee ndox te julleegoo waaye boo tiimee bay julli boo amee ndox du yàq sab tiim terees na boole ñaari julli farata ci benn tiim waaye naafila yu bari mënees na ko julle ci tiimu farata boo ko ci yéene waalee ku tiimal farata mën na caa naafila mën na caa jàng alxuraan mën na caa wër kaaba mën na caa laal ab kaamil ci kaw mu yéene waale ko ca te sësale ko ca te waxtu wat tàbbi naka noonu boo tiimalee naafila mën nga cee sësale yooyu ma wax yépp ba mu des jullik farata moom dañuy tere sësale ko ci tiimum naafila ku tiimal gee
mën na caa sësale shafaak witar bu ko ci yéenee te sësale ko ca. naka noonu kuy tiim te amee janaba da ko caa war a yéene waale moom janaba ja. bu ko yéene waale wul julli gu mu ca julli da koy baamu. jigéen ji gis mbërëg ñépp ñetti xaaj lañu, ku koy door a gis ak ku ko mës a gis ak ku ko gis ci ab ëmb. ku koy door a gis lu mu gudd gudd du weesu fukki fan ak juróom. ku ko mës a gis na xool fa mu daayam, bu ko gisee bu fa agsee dog baax na, bu dogul mu teg ca ñetti fan te sangu. bu fekkee ñetti fan yooyu bu ko ca tegee mu ëpp fukki fan ak juróom kon du ko ca teg, day dolli loo xam ne du weesu fukki fan ak juróom ya te sangu. ku nekk ci ab ëmb gis ko day xool fu ëmb ba toll, bu amee ñetti weer mu xam ne wërta weesu fukki fan ak juróom, bu amee juróom benn weer mu xam ne wërta weesu ñaar fukki fan. bu fekkee deret ja day dem ak a dikk day xool bis ya muy dikk mu di ko lim ba mu tolloog lañu ko waxoon. ku gis deret di julli du julli, du wër kaaba, du laal ab kaamil, du dugg jàkka donte ca këram la nekk. bu demee ba deret ja dog nag war naa fay koor ga waaye julli ga du ko fay. ku gis deret nee nañu mën naa jàng alxuraan bu ko dee ragal a fàtte, waaye boroom këram du joteek moom, du bànneexu ci moom li tàmbalee ci jumbux bi ba ci bëti wóom yi. wasin deret la juy génn ngir am doom, moom nag lu mu yàgg-yàgg du weesu ñaari weer. bu ko naree weesu daa war a tàmbalee julliwaat ginnaaw bu sangoo. bu fekkee wasin wa day dem ak a dikk day xool diggante yi, bu matul fukki fan ak juróom mu teqale leen jàpp ne wasin la ba tey. bu ko matee nag mu xam ne li ñëwaat dereti mbërëg la du wasin. mbooleem li ñu doon tere ku mbërëg danañ ko tere ku wasin, muy julli ak woor ak dugg jàkka ak booloo muy wëy. waxtuy julli dañu leen a xaaj ñaari xaaj. lu ñuy wax moxtaar ak lu ñuy wax daruriyu. balaa kenn julli ci daruriyu war naa am ngànt wala dana am bàkkaar bu rëy. ku julliwul ci moxtaar ak daruriyu nag la muy def la ñuy tudde fay. moxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi tollee ci digg asamaan ba xaw a jëmaat soowu tuuti, mi ngi yem ci bu jëmm yi tolloog ker yi nga xam ne boo sampee bant day tolloog ak keram, nga yokk ci tuuti lu tolloog ker ga génnoon ba tisbaar di jot. foofee la daruri yoom di tàmbalee ba jant so. moxtaarum tàkkusaan yitam foofee lay tàmbalee ba ker yi sedd te jant bi sowul, loolu mooy gelug jant bi. foofu la daruri yoom yam. foofu la daruri yoom di tàmbalee ba jant bi so. muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soyee. bu fekkee sangu nga jàpp sol ay yére noddu li xam boo jullee foofu la muxtaaram yam. boo ko deful itam lu tolloog loolu moo di muxtaar mi. daruri yoom tàmbalee foofa ba fajar xar. muxtaarum gee mi ngi tàmbalee ci nëbbuk shafax te mooy xonq yi fiy jant bi bàyyi. bu soxee mi ngi yem ci boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj, bu benn bi jàllee daruri yoom tàmbalee foofa ba fajar xar. muxtaarum suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xare yam fi bu leeree ba nga xàmmee kanam yi. daruri yoom tàmbalee foofa ba jant bi fenk. sim nañu kuy naafila ginnaaw jullik suba ba ba jant di fenk. bu fekkee da ngay fay jullik farata moom te xoo ñuy wax naka noonu ginnaaw tàkkusaan sib nañu ko fiy naafila ba ba timis di jot ba ñu julli ko ba noppi. naka noonu ginnaaw bu fajar xaree lu dul ñaari rakkaay fajar. bu fekkee da ngaa amoon naafila yoo baaxoo woon a def nag ba bis nga fàtte ko wala ay nelaw not la, da nga ko mën a julli ci diggante xaruk fajar ak jullik suba bu fi xajee. naka noonu sib nañu naafila bu imaami ajjuma toogee ci kaw mimbar ba. te rees na itam naafila ginnaaw jullik ajjuma bu imaam génnul jàkka ja. balaa kenn julli war na bu waree sangu farata mu sangu, bu waree jàpp mu jàpp, lu ko may du baax. naka noonu bu ay yéreem taqee sobe wala yaramam wala barab ba muy taxaw di julli naka noonu la jublu xibla, naka noonu suturaal sa awra, naka noonu bàyyi jépp wax ak jépp jëf ju bokkut ak julli gi. awra yu góor mooy li tàmbalee ci jumbux bi ba ci bëti wóom yi. jigéen léppam awra la ba mu des kanam gi ak loxo yi ba ci tikku jare yi. sim nañu julli
ci tuba yi kese donte suturaal na sa awra bu dara nekkul ci say mbagg saluus koo xam ne ay yéreem daa am sobe te amul ndox mu mu ko raxase amul yeneen yére yu mu mën a mas yu mu mën a sol day julli noona bu ragalee waxtu wa jeex saa su ko yeexee ngir ñàkki yére wala ndox mu mu ko raxase mooy na yàlla sunu borom. ku amul lu mu sol nag day julli noonee ci yaramu neen wax ku xaw a mooy xibla bu sëlmalee sopp nañu mu baamu ci waxtu wi bu waxtu wa jeexee nag jërul muy baamu ndax lépp lu ñuy digle baamu ko ci waxtu wi lu ñu sopp la bu waxtu wa jàllee jërul baamu farata yu julli mooy yéene ak kàbbar bu njëkk bi ak jàng faatiha ak taxawaayu kàbbar bu njëkk bi ak taxawaayu jàng faatiha ak rukon ak siggi ci ak sujjóot ak siggi ci ak yamoo te mooy booy sëgg sa yax delluwaat booy siggi sa yax delluwaat ba mel nañu meloon ak dal te mooy barab bu ne nga def fa tekk door a jàll ak toftale julli gi te mooy jiital rukon ci siggi jiital siggi ci sujjóot muy wëy ak wax assalaamu aleykum ak toog gi ngay toog fi suuf di ko wax nee nañu yéeney julli day ànd ak kàbbar bu njëkk bi su nay julli moo di lixaam ak saar yu ngay teg ci faatiha ak taxawaayam ak béral ci barabub béral ak yalu ci barabub yalu ak wax sami allahu liman hamidahu ak kàbbar budul bu njëkk ba ak taaya ju njëkk ak taaya ju mujj ak jataayu taaya ju njëkk ak jataayu taaya ju mujj ak jiital faatiha ci jàng saar wi ak sëlmal bi ngay delloo imaam boole koog junju sa kanam ci moom ak sëlmal bi ngay delloo ki nekk ci sa wetu càmmoy ak béral sëlmal bi ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci taaya ju mujj ak sujjóot ci sa bakkan say loxo ak say bëti wóom ak sa cati baaraam ak sa cati baaraami tànk tege fi suuf ak saatir boo dee kenn kuy julli wala ngay imaam saatir mooy li ngay teg fi sa kanam faw mu gudde xaaju meetar te tale nit gopp te sax fa nga ko samp te set ci sobe te bañ a doon luy jax-jaxee sam xel ngëneelu julli mooy yëkkati say loxo ba mu tolloog sa ñaari nopp booy kàbbar bu njëkk bi ak wax rabbana walakal hamdu boo dee kenn wala maamum ak wax amin boo dee kenn kuy julli wala ngay maamum boo dee imaam nag booy yelu nga koy wax ak wax subhaana rabbil azim wa bihamdihi boo rukon ak ñaan boo sujjootee ak guddal saar yi ngay jàng ci jullik suba ak tisbaar waaye tisbaar mooy gën a gàtt tuuti bu dee tàkkusaan ak timis moom gàttal ga lañu taamu bu dee gee day diggu dóomu ak saar wi ngay njëkk a jàng nga gën a gudd wi ngay mujje jàng ak booy rukon soril say loxo ba du laal say wet naka noonu booy sujjóot nga soril say loxo ba du laal say bëti wóom wala say wet ak xunuut te yelu ko ci jullik suba bala ngaa rukon bu saar wa jeexee ca rakkaam ñaareel ba boo ko fàttee mën nga koo jàng boo siggee ci rukon bi bala ngaa sujjóot ak ñaan gi ngay ñaan ginnaaw taaya ju mujj te mooy guddal taaya ju mujj ji ba mu gën a gudd ju njëkk ji ak booy sëlmal jëmale sa kanam ci sa wetu ndeyjoor ak di yëngal sa baaraamu sànnikaay booy taaya sim nañu kuy julli di taxaw ci benn tànkam lu dul bu daa taxaw ba sonn ak di sësale sa ñaari tànk boo taxawee ak def dara ci sa gémmiñ lu mel ne ab dërëm ak di gestu ak di gëmm say bët te lor waralu ko bu fekkee da ngay bañ a xool lu xaraam wala ngelaw li fatt la nag mën naa nekk ak di wax ci jullig naafila a'uudu billahi min ashaytaani rajim wala bismillahi rahmaani rahim wala laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ak di xalaat ci mbirum adduna ak lépp luy jax-jaxee sam xel di la teree fàttaliku yàlla sunu borom moo xam ci sa mbuus la nekk wala fu mu nekk ci yow moo xam ci sa poos la nekk wala fu mu nekk ci yow ku ragal yàlla bu dee julli daa war a génne xolam ci àdduna ndax julli daa am leer gu rëy goo xam ne ci xolub ku ragal yàlla rekk lay fekk ci kaw mu génne ko ci àdduna kon kuy julli daa war a xam ne lii dëgg-dëgg julli gi mooy suufeel boppam ak yëkkati ak màggal boroomam xam ne rukon yi ak sujjóodi lépp noonu képp la sàbbal yeeg ñaan yépp ak kàbbari noonu la looloo tax julli mooy jaamu yàlla gi gën a màgg kenn waru koo foye
di bàyyi seytaane muy fox ci sab xol ndax seytaane bëggul lu dul xalaat loola lu jëm faneen ba doo am leer googu kon del xalaat màggug sunu borom ak lu mat a xalaat te bañ a xalaat mbirum àdduna bu ñu nee julli day tere ñaawteef ak lu ñu sib li ñu ci jublu mooy ku ciy teewlu di ci xalaat sunu borom loolu lépp nag ku ko bëgg a man da ngay ñaan yàlla mu dimbali la ci ndax keneen mënu la cee dimbali ku tawat ba mënta taxaw jonn julli mën naa taxaw wéeru bu ko mënul mu toog bañ a wéeru bu ko mënul mu wéeru ñeent yi toftale gi daa war bu mënee bañ a wéeru bu wéeroo rekk ak julleem yàqu bu mënta toog mu tëdde wetuk ndeyjooram bu ko mënul wetuk càmmooyam bu ko mënul mu jaaxaan ñett yi moom toftale gi dañu ko sopp bu mënee tëdde wetuk ndeyjoor dem tëdde wetuk càmmooy bàyyi na lu ñu sopp bu ñuy wax wéeru nag li ñu ci jublu mooy wéeru ci dara bu dër nga xam ne bu rotoon mu daanu ànd ak moom waaye bu fekkee la mu wéeru bu rotoon du daanu kon dañ koy sib rek ku mën a taxaw ci naafila dem toog la mu def dara nekku ci waaye tiyaabaam dañu koy xaaj naka noonu di julli naafila ba mu yàgg nga toog fekk da ngaa taxawoon wala nga toog ba mu yàgg nga taxaw waaye saa soo amee yéene taxaw julli gi lépp doo sañ a toogati lu dul lor ku am buri julli war na koo gaaw fay te farlu ci bu baree mën nay def julli gu mu julli fay gu nuroog moom bu matee weer muy wenn weer bu baree ba ëpp muy def bu jullee génn julli fay juróomi julli yu nuroog moom bu matee at muy juróomi at loolu ku ko mante def ko ku farlu la booy fay julli goo xam ne dalaa rawoon ci ab tukki ñaari rakkaa nga koy julli donte ñibbisi nga naka noonu booy fay julli teew da nga koy matal donte da ngaa nekk ci ab tukki bu dee lu mel ne tisbaar ak tàkkusaan itam wala timis ak gee da ngay jiital tisbaar ak timis door a julli tàkkusaan ak gee bu dee li la raw daa mat ñeenti julli jëm suuf da ngaa war a fay ba noppi door a julli gi teew donte waxtu wi day génn bu ëppee ñeent nag boo ragalee waxtu wi teew raw la da ngay julli ba noppi door a fay loolee waxtu wu ne dagan na nga fay ci bëri julli boo amee bëri julli nag dañuy tere ngay naafila lu dul safaak witar ak korek tabaski ak julli muurum jant ak julli muurum weer ak ñaari rakkay fajar ak julli baawu naan yii képp lañu ko may mu julli ko te am bëri julli waaye du mën a naafila yor du mën a julli naafila yu weeru koor mbooloo bu ñuy fay te seenu julli di benn mën nañoo jiital kenn muy imaam koo xam ne daa xamatul li ko raw ñaata julli la day fay ba mu wër ko ne day ëpp waaye du yées mu door a bàyyi kuy julli juum dolli wala mu wàññi sunna la ci moom mu sujjóot ñaari sujjóot bu dee yokk rek ñaari sujjóot lay sujjóot ginnaaw bu sëlmalee ñu koy wax baada salaam bu dee wàññi ñaari sujjóot lay sujjóot bala moo sëlmal ñu koy wax xabla salaam naka noonu la ku boole wàññi ak yokk ku fàttee sujjóot xabla salaam ba sëlmal da koy sujjóot rek bu génnee jàkka ja wala mu yàgg nag julli gi day yàqu bu fekkee la waraloon mu koy sujjóot mën na ñetti sunna waaye bu ko matul julli gi du yàqu ku fàttee sujjóot ba'da salaam saa soo ko fàttali ko lu mu yàgg-yàgg donte ay at la mën nga koo sujjóot lii waral sujjóot nag moo di bàyyi ñaari sunna wala lu ko ëpp farata moom ku ko bàyyi faw da nga koy indiwaat wala julli gi yàqu ngëneel nag ku ko bàyyi doo ko sujjóotal benn sujjóot itam bu dul yelu ak biral ku ko bàyyi noonu la saa soo yeloo ci barab boo war a bérale da ngay sujjóot xabla salaam saa soo béralee foo waroon a yeloo da ngay sujjóot baada salaam boo waxee ci julli ngir njumte da ngay sujjóot baada salaam boo sëlmalee ci ñaareelu rakka ngir njumte da ngay mottali te sujjóot baada salaam saa soo dollee benn rakka wala ñaar ci ak julli da ngay sujjóot baada salaam saa soo dollee ci julli gi lu tolloog moom nag day yàqu booy sikki sàkka def nga dara wala defoo ko da ngaa war a jàpp ne defoo ko te def ko booy sikki sàkka sujjóot nga ab sujjóot wala déet da nga koy sujjóot te sujjóot baada salaam booy sikki sàkka sëlmal nga wala déet te yàggul da ngay sëlmal rekk jërul sax ngay sujjóot dara bu yàggee nag wala nga génn jàkka ja day yàqu saa soo baree looy sikki sàkka ci matuk julli gi jëratul nga di ko mottali waaye saa soo sëlmalee sopp nañu nga sujjóot baada salaam ab xunuut boo ko jàngee ca kaw dara nekku ca
boo ko teyul boo ko teyee nag dañu koy sib naka noonu ñaari rakka yi mujj ci julli gi boo ci jàngee aw saar naka noonu ku julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam ci biir julli gi ngir dégg ku mu dégg ku tudd yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo xam ci taxawaay la wala toogaay ku jàng ñaari saar ci benn rakka wala lu ko ëpp wala mu tàmbali aw saar bàyyi ko dem ci waneen sujjóot waru ko ci dara saa soo junjee ci sa bopp wala ci sa loxo itam dara nekku ci fatiha boo ko baamoo ñaari yoon ci ak julli te tey ko sa julli day yàqu boo ko teyul nag da ngay sujjóot ba'da salaam saa soo fàttee jàng aw saar baru kon doo delsi da ngay wëy te sujjóot xabla salaam lu mel ne timis wala gee wala suba boo ci fàttee béral aw saar képp te ru kon goo da nga koy béralaat rek jërul sax sujjóot bu ca fatiha àndee nag faw nga sujjóot ba'da salaam boo ko baamoo ba noppi yii yëpp nag saa soo xasee rukon jeex na doo ko mën a jàngaat da ngay wéy te sujjóot xabla salaam ndax bàyyi nga béral moo xam ci fatiha képp la wala déet saa soo ree ci ak julli te tey ko sa julli yàqu na boo ko teyul nag wuute nañu ci ndax dana yàqu wala déet koo gis muy ree ci ak julli ku sàggan la wala muy ku bew wala kuy fo julli dëgg buy julli xelam du nekk ci àdduna sunu borom rek lay xalaat ak màggam mujj day mel ne ku faatu loolu mooy julli ku ragal yàlla sunu borom yàlla ñu yàlla sunu borom wërsëgale ak dëddu ak ragal ko aku kóolute ci mboolem balaa yi aku yëg jëm ci moom mooñ ci julli du waral baamu du waral sujjóot naka noonu kuy jooy ngir ragal yàlla naka noonu kiy xerawlu ay wax ci ak julli bu yàggul ñaareelu rakka ku ci tàmbalee jukk di bëgg a taxaw boo ko fàttalikoo da ngay xool say loxo ak sa bëti wóom bu ñu teqalikoo wut ak suuf nga toog te jërul ngay sujjóot bu ñu teqalikoo nag da ngay wéy te sujjóot xabla salaam bu fekkee say loxo ak sa bëti wóom daa teqalikoo ba noppi nga toog ñaar ñii lu ci ne mën naa am benn nga taxaw jonn ba jub xocc del siwaat kon da ngay sujjóot ba'da salaam bu fekkee loolu amul am na ñu ne da ngay sujjóot am na ñu ne doo sujjóot mel ne doo sujjóot moo gën a wér saa soo walee ci sa gémmiñ ci julli gi te tey ko sa julli yàqu na boo ko teyul nag da ngay sujjóot ba'da salaam bu dee walu bakkan nag dara nekku ci ku tisli ci ak julli jarul muy wax alhamdulillah boo déggee ku tisli itam bu ko wax yarhamukallah bu la kenn waxee yarhamukallah itam bu ko wax yaxfirullahu lana walakum loolu mooy li gën teewul nag boo ko deful itam dara nekku ci kuy belbeli daa war a ub gémmiñam ci julli gi ku bëgg a tëfli daa war a tëfli ci mbubbam te def ko ndànk balaa aw xaraf di génn ci moom ak julleem di yàqu kuy xalaat sobe taq na ko wala déet wala laab na wala déet ginnaaw ba mu wóor ko ne sobe taqu ko wala laab na mën naa wëy dara waru ko naka noonu kuy julli di geesu bu ko teyul bu ko teyee dañu koy sib waaye bu dëddoo xibla julli gi yàqu na kuy julli ci yérey sooy wala muy xol lu xaraam ci julli gi def na lu xaraam waaye julli gi wér na du sujjóot naka noonu ku sàcc dara ci julli gi saa soo juumee wax benn baat bu dul alxuraan da ngay sujjóot ba'da salaam bu dee ci alxuraan nag jarul ngay sujjóot li feek soppi woo baat ba wala nga yàq maanaama kon da nga sujjóot ba'da salaam saa soo gémmentoo ngémmeen gu woyof ci julli gi du jar ngay sujjóot saa soo dee nelaw nag da nga jàppaat julliwaat ku tawat wonk googu muy wonk jéggal nañu ko naka noonu kuy xàddamiku ngir baatam dee bu ko dee def ngir xam la dara nag dañu koy sib naka noonu sib nañu kuy wax subhaanallahi ngir woo kenn waaye du sujjóot saa soo dee tari ba mu yàgg nga gàgg te amoo ku la gàgganti da ngay bàyyi aaya boobee jàng aaya ba ci sës boo mënta woy nga rukon jërul di xool kaamil ba bu dee ci faatiha nag faaw nga mottali ko moo xam ci kaamil la wala leneen boo ci bàyyee benn aaya da ngay sujjóot xabla salaam bu ko ëppee sa julli day yàqu kuy gàgganti ku dul imaamam ak julleem yàqu na sa imaam sax bala nga koo gàgganti war na koo sàkku ci yow wala muy yàq maanaam yi saa soo dee julli di xalaat ci mbiri àdduna yaa ngay wàññi sa tiyaaba looloo tax bu néewee sim nañu ko bu baree nag day yàqu julli gi saa su amee kuy romb ku nar a romb ci sa kanam nga jeñ ko loolu dara nekku ci naka noonu la ku sujjóot ci wetu ab jëxam wala kaalaam wala mbubbam kuy julli ak gàll dikkal ko dara waru ko ca naka noonu am wàccu
maamum bu defee luy waral sujjóot imaam moo koy gàddu waaye bu bàyyee ab farata moom imaam du ko gàddu moo koy defaral boppam kuy roy ci imaam di xaw a gémmentu wala mu juum wala ñu tànc ko ba rukoowul ànd ak imaam bu yaakaaree ne mën naa rukoo fekk imaam bala moo siggi ci sujjóotum ñaareel bi day gaaw rukoo fekki ko bu ko yaakaarul nag day rot sujjóoti ànd ak imaam bu sëlmalee weccee rakka boobu beneen rakka lii nag bu dul rakka bu njëkk ba la ñuy wax naka noonu bu doon ci sujjóot lañu ko tànci wala mu gémmentu wala mu juum ba imaam jug bu mënee gaaw sujjóot ko fekk imaam bala moo rukoo bu ko mënul na jug ànd ak moom bu imaam sëlmalee mu indi beneen rakka mu fay ba sujjóot ba jug ci ñaari anam yépp jërul muy sujjóot baada salaam li fekk nekkul di sik sàkka rukoo na wala sujjóot na sujjóot booba wala rukoo booba bu boobaa bu defee ni ñu waxoon ba noppi day sujjóot baada salaam lu mel ni jiit ku ko rey ci ak julli dara nekku ci li fekk mayul xibla wala mu yàgg ca kuy sikki sàkka ci witar la nekk wala ñaareel rakkab safa day jàpp ne mi ngi ci safa bu sëlmalee sujjóot baada salaam jug indi witar sim nañu kuy wax ci diggante safa ak witar te tey ko waaye du sujjóot dara ak bu ko tëyul ku amul ci jullik imaam dara du sujjóot bu imaam di sujjóot xabla wala baada bu ko defee ak jullim yàqu bu amee lu matub rakkaa nag bu imaam di sujjóot xabla day ànd ak moom bu dee sujjóot baada mu nekk ba fay ba noppi door koo sujjóot bu ko defuwul noonu te tey ko ak jullim yàqu kuy fay def luy waral xabla salaam wala baada salaam da koy sujjóot bu fekkee daa waroon a sujjóot baada salaam ci jullik imaam bi mu jugee dafay def luy waral xabla salaam xabla rekk lay sujjóot ku fàtte ab rukon ba nekk ci sujjóot bi day dellu taxawaat sopp nañu mu jàngaat tuuti door a rukon bu sëlmalee sujjóot baada salaam ku fàtte benn sujjóot bu taxaw daa war a toogaat sujjóot ko bu dee ñaari sujjóot du toog day ñëw sujjóot toog sujjóotaat sëlmal te sujjóot baada salaam ci ñaar yépp bu fekkee ba mu koy fàttaliku fekk na mu sëgg ci rukon bi dañu naa ko ndegeem bale rakkaam ñaareel la te mooy bi sujjóot bi jug faral jàll bi nga nekk te mooy bu ñetteel bi def ko muy bu ñaareel bi te jàll boo sëlmalee sujjóot baada salaam ndax boole nga dolli ab rakka ak wàññi aw saar bu fekkee lii ci ñaari rakka yu njëkk yi la am wala ñaari rakka yu mujj yi moom day sujjóot baada salaam ginnaaw bu defee ni ñu ko waxoon léegi ndax daa yokk ab rakka rek naka noonu bu doon ñaareelu rakkaatem fàttaliku ko laata rakkaam ñetteel bi di fasu ndax bu boobaa da ciy teg aw saar def ko muy rakkaam ñaareelam te sujjóot baada salaam kuy sikki sàkka sag julli mën na wala déet boo sëlmalee sag julli yàqu ku juum ci julli gu muy fay ni mu koy defare mi ngi mel ne na mu koy defare bu dee julli gu teew ku juum ci jullik farata mi ngi mel ni ku juum ci jullik naafila am na nag juróom benn yu ñu wuute ba ca njëkk mooy lu mel ne ku fàttee jàng faatiha ci jullik naafila day sujjóot xabla salaam te bu doon jullik farata faaw mu indi beneen rakka mu wecc boobee faatiha jóg wala julli gi yàqu naka noonu ku bàyyi béral wala yelu wala aw saar ci jullig naafila baru ko da ngay wëy te doo sujjóot dara bu doon jullig farata nag faaw nga sujjóot naka noonu ku doon julli naafila fàtte ko ba jug jëm ci rakkaam ñetteel bu fasawul te mooy bu siggiwul day toogaat bu sëlmalee sujjóot baada salaam bu fasoo mu jàll teg ca beneen rakkaa te sujjóot xabla salaam bu doon jullig farata nag fu mu ko fàttalikoo day toogaat te sujjóot baada salaam naka noonu ku bàyyi am ponk wala ay ponk mel na ñaari rukon wala ñaari sujjóot ci jullig naafila ba sëlmal ba mu yàgg dara du ko war bu doon jullig farata nag faw mu baamu képp ku tàmbali ak naafila bàyyiwaat ko wala nga bàyyi ci ab farata te tey ko da nga koo war a baamu ndax boo ko tàmbalee farata lay doon mu mat ku xaddamiku bu tuddul wenn xaraf dara waru ko bu imaam juumee maamum da ko war a wax subhaanallah naka noonu bu jugee ci rakkam ñaareel da nga koy wax subhaanallah waaye bu loxoyee ak bëti wóomam teqalikook suuf da ngay ànd ak moom te bu ko sàbbaal bu imaam toogee ci rakka bu njëkk wala bu ñetteel bu fa toog da ngay jóg taxaw ndax du barabu toog bu imaam sujjootee benn sujjoot ci julli ñeenti rakka ngir njuumte da nga koy wax subhaanallah te bul jug di ànd ak moom li fekk ragaloo rukon ba fasu bu boobaa da ngay ànd ak moom te xam ne rakka ba sujjoot ba jug moom yàqu na su ko defee da ngay jug jokku te mooy bu dee rakkam ñaareel la nga def ko muy sa rakkam bu njëkk
bu ñeenteel bi bu imaam toogee bu fa toog andil baneen mu wecci ba nga bàyyi te sujjóot ba'da salaam ndax boole nga yokk ak rakka ak wàññi bu fekkee lii mbooloo la dal sopp nañu ñu jiital kenn mu jiite leen bu imaam naree sujjóotum ñetteel wala bu ñeenteel bul ànd ak moom da nga koy wax subhaanallah waaye lépp loo xam ne ak yokku la ci julli gi bu ci ànd ak moom bu imaam jëmee ci ak dolli bu la wóoree ne day dolli bul ànd ak moom da ngay toog te wax ko subhaanallah booy sikki sàkka wala mu wóor la ne dolliwul da ngaa war a ànd ak moom ku ci deful lañu ko wax nag ak julleem day yàqu bu imaam sëlmalee te julli gi matul da nga koy wax subhaanallah bu ko gëmee daa war a mottali te sujjóot ba'da salaam bu ko gëmul wala muy sikki sàkka na laaj ñaar ñu maandu la ñu ko wax mu topp ko ndax lu mel noonu ku ñuy wax Zul Yadayni da koo defoon ci jamono yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ba mu ko waxee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ne ko da ngaa wàññi julli gi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam daa laaj ñaar ci saxaaba yi alayhimu ridwaan ñu ne ko waaw mu matal daa di sujjóot ba'da salaam bu fekkee imaam daa am kóolute bu wér ni julli gi mën na kon bu mbooloo ma bëriwul na def loolee mu jàpp waaye bu mbooloo ma baree lool ñëpp maasi na ko julli gi matul lu mu am yëqin ci matuk julli gi day bàyyi wóoloom googee te ànd ak mbooloo ma Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na foofii la téere bi yam muy way wu rafet woo xam ne ku ko xool day tee sab xol ngir ab taar moo kawe way wa ibnu abba wayoon waaye